fokk mooy am yàlla rek a dul jóg. sëriñ bi nee na dana nu joxtal aw lay wu wér péng ni sëriñ si buñ ko seetee settantal ko war cee xam ne du ñu yàlla nguur gi it buñ ko seetee settantal ko xam ne du ñu yàlla càppaacoli la. est-ce que yilimaan nee na man ndax ilimaan su ne allahu akbar ca mihrab ba bu taxawee ca kanam nit ñi ne allahu akbar ndax day walbatiku jàlloog mbooloo mi. man ndax day walbati kanamam jànloog mbooloo mi di leen jiite déedéet. wuyu leen ma. déedéet da leen di woon gannaaw. ndax dara xam ko jomaj. ndax ilimaan dana xam ku jama ca maamum ya déedéet. ndax Abdou Diouf mën na xam tali bu toj fii ci Medina. ndax moo Abdou Diouf tali yi ci Ndakaaru yëpp mën na cee xam bu toj ak bu tojul yëpp. yilimaan ji il faut que dañ koy wax subhanallah Abdou Diouf dañ koy wax ne teel leen day am na ju yàqu. waaye ma ne ilimaan ji balaa jiitee ma rafet ay gaay topp ci ñoom xam sharia bu jamu jee ñu ne ko subhanallah ilimaan mënu koo ëpp Abdou Diouf it mënu la passé ñiy joxe renseignement ne ko Medina quartier ba lii laa. sallallahu alayhi wa sallama salla imaman zata yawmin fi masjidihi fi madina ihda al ashaain. nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñu yonent julli na timis wala gee ci jàkkam ji tëdd joojee mu tëdd ca madinatul munawwara. wa kaana rajulun fi ljamaati ismuhu Zul Yadayn. nee na mbooloo ma yonent bi jiite keroog nag am na ci jëmm ji ñuy wax Zul Yadayni. ba yonent bi jullee ba matal. ba yonent bi jullee nag ba ne asalaamaaleykum. Zul Yadayni daf ko ne yonent bi ndax julli gi mat na wala déet. nee na Zul Yadayni ci laaju teggin nag mu ne sempet ni yonent bi waaw yaa rasulallah julli gi mat na wala manqué na. benn nee na ko waaw wala bu ne ko déedéet. nee na benn daal yonent bi tontu na ko wala tontuwu ko. daal dina bëreet moom rasulullahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaayi. waaye yonent bi ak darajaam daf ne ñokket fi mu jiitee woon ni ñaadam ba ci benn pied mu toog sampi tànkam wéeru. samp tànkam yu sedd ya. nee na mu samp nag tànkam yu peeri tànkam yu tedd ya. rabbas kay baaraamam. baaraami ñaari loxoom teg ko ca kaw oom ya nag. ba mu yàgg mu ne ñokket jógu ku gaawtu. ba yàgg mu mel ni ku amee fitna ni ñokket jóg. song buntu ba. songu buntu jàkk ja bëgg a génn. te booba lenn ci kilifa yaa ngi fi toog. te booba nag lenn ci kilifa yaa ngi toog. mu ne leen ma taquluuna fii ma qaala Zul Yadayn. bi nga xamee ni mi ngi bëgg a génn nag xelam ni yar nag ci li ko waa ji laaj mu daal di wàññeeku ne hey yéen kilifa yii ak mbooloo mii waaw Zul Yadayni li mu ma laaj ci julli gi lu ngeen ci xam. ñu ne ko sadaqa Zul Yadayni ya rasulallah. ñu ne ko kilifa gi Zul Yadayni wax na dëgg de julli gi dafa manqué de. mu daal di wàññi ko. yonent bi daal ne wàññeet. defar julli ga. dem defar julli ga la ca manqué woon mu dolli ko ca ba mat. foofu la sujjoot tàmbalee. da di sujjoot nag ñaari sujjoot yooyu ngay def ci baada qabla foofu la commencé. koo ko fi waxoon tey ci doomu ñi ñu yaakaar. fi la sëriñ bi waxee nag ni sëriñ du ëpp nit kilifa du ëpp nit léegi borom barke yi fi ne bu ñu ko defoon nga ne wallet ca mbooloo ma ne leen julli gi dara daal bootul ñu toj sa bëñ. dañ lay saaga ca jàkka ja. nee na bootul wala ñu wax la wax ju juunu ca biir jàkka ja. wala ñu toj sa gémmiñ. wala ñu toj sa gémmiñ. ñun ñëpp dañuy fen rek. nee na kon nax sa bopp fi ne wala nax ña nga àndal lëf li du dëgg de. yal nañu yàlla defal sutura. fi mu ne kon daal yal nañu yàlla boole defal sutura. yal nañu yàlla dimbale ba ñi ñu seq nangu ñu wax dëgg ñu nit ñu nangoo ànd ak ñoom ci dëgg. fi mu ne na yal na yàlla dimbale kilifa yi ñu nangoo wax njaboot yi dëgg njaboot gi it yal na leen yàlla xiir ci bu leen kilifa yi wax yi ñu dégg te jëfe.